جوال كريم من مكارم يصل نقي تقي سالم وهو مخلع بشير لمن لله بالحق يضعن لعبي أديب زايا وعصب نسير لمن بالكفر والذرب يعلن نسيح بلاقه حليم علم شقي بلا من كلاما يلين نجيب عجيب ناصر وهو ناسك هو آمر ناهيد ذي خير من نقيب رقيب مستجيب متصف مسيح ملاذ وهو ماهن مصر لذيب لذيب ذاتايا مقدم هو الآن والنشان من مكان نبي له وسيم مبين هو المصطفى مختار وهو المعين نبغى قلب برايا من جلد له تقين الجد في دين يغسل نجيد مجيد مسلم العنتا معلن ومثال ومغلن ومغلن بكون قديما مصطفى te du teg kenn coono bu ëpp moo di benn américain boo xam ne dafa tuub dugg ci lislaam te bëgg a jàng mën a fer ijji ndax mu mën a jàng alxuraan mën a jàng xasaayid yi ñu amoon xalaatu ne bu fekkoon te ne taalibe yi ak jullit ñi nekk ci réew mi fexewoon nañu ba seet benn jàngalekatu alxuraan jële ko Sénégal mu ñëw fii ñuy am loo xam ne kenn ku nekk te kem la sa xol attan ak la nga am dañ koy génne bu weer deewee ñu jox ko ci loo xam ne dana ko mën di jëfandikoo muy jàngale ak ni ñu waxee ne wàññi bu ne ci benn lay dale mën na dem ba dana bari njëriñ lool ndax ki bëgg a jàng alxuraan dimbali ko ba mu jàng alxuraan mën koo jàng yaakaar na ne am na njëriñ te xëy na moom daf koo wax waaye am na ñeneen ñu mel ne moom ñu fi nekk te seen kàddu ak si wuñ fii ak ñeneen ñoo xam ne sax xëy na bu ñu amoon xalaat boobu bu ñu déggee ni loolu am na daal ñu ñëw jàng si ndax koo xam ne ci jàng alxuraan jaral nga la jóge fii ba wala nga jëlee fii sa doom ba Sénégal boo amee ko la koy jàngal fii ci lay gën a yombe ñoom ñoom yaakaar ne loolu bu ñu ko jublu woon dana am njëriñ ndax ki nga xam ne daal fer iji ba mën a jàng alxuraan mën a jàng xasaay daal itteel na ko lool ba mu di ko wax nii bu defoon loolu moom ak ñi demee moom ñëpp daal di leen dimbali loolu daal xalaatee asalaamaaleykum. waaw kon kooku doon laaj boobu ñu ngi koy xamal ne ko rek communauté bi fi nekk muy Mouride Islamique communauté Amérique dinañ fas yéenee jóg ci loolu wut daara ci nu mu gën a gaawee fas yéenee tàmbali jàngale am nañ fi sax ku xam ne moom daal dinay wax ne mën naa tàmbalee jàngale muy Serigne Xaasit Mbàkke bu Serigne Fàllilu Landal nee na kooka bu fekkee ne nangu na ko fu juróom-ñetti waxtu jote ci ngoon bu ñëwtee këram danañ ko dalal ba ni muy fere ci insha allah kon ginnaaw bu ñu jógee ci loolu ñu jàll ci beneen laaj bi nga xam ne kii dafa wax ne in what term his mission on earth Cheikh Ahmad Bamba's mission on earth was different from the prophet's mission by Muhammad mu ne maanaam daal moom day laaj ci yan melo la yoonu Sëriñ Bamba yuy maanaam yoon dox bi nga xam ne moom la Sëriñ Bamba doon dox ci jamono nan la waroo ak yonent yi ba mu def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñu bàyyi si ñu soxam doon ko baax sëñ Sam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu kooku ñoo ngi koy xamal ne lislaam jenn lislaam dong la yoo ko tàmbalee sa aadama mu njëkk a nekk yonent ba ci Muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam lislaam ji rek lañ doon xoole lislaam nag ñaari xaaj la
ak tey zahir yi li ñuy santaane nit ki di ko def ak li ñuy tere ñu war koo bàyyi. ñaareelu xaaj bi mooy pas-pas bi ak sellal bi ca biir ak tawxid ji tawxid ji moom mësula soppi ko mooy wéetal yàlla ragal ko sopp ko sellal sa xol génn ci lépp lu dul yàlla ba wéetali koo yàlla ni sëñ bi waxe ci misaal yi naan meññetum diine dayob meññetum diine mooy xam yàlla ak wéetali koo ko loolu mooy dayob meññetum diine li nga xam ne nag mooy àttey kaw yi moom dana di soppiku ci yonent bi ba ci beneen yonent ndax dundiinu nit ñi ci àdduna ñooy soppiku léegi bu fekkente ne doomu aadama yi dafa am lu ñuy jëfandikoo te suñ boroom bëgg na mu dañ ndax gënul ci ñoom te xamuñu ko ay alquran wàcc wala hadis tere leen ko atte yi nga xam ne mooy atte yi jaamu yàlla dana soppi ko ndax julli bi ci lislaam rek soppi ko na ndax dañu daan julli ñaari rakkaat njaay bi dañu daan julli ñaari rakkaat ci fajar julli ñaari rakkaat ci timis ñu dem ba ñu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli juróom ci xasiratul quds foo xam ne Seydina Jibril àggu fa doonte Seydina Jibril moo ko jàngal ci kaw suuf si ndax risaala gi suñu borom dafa tànn jaam boo xam ne malaaka la mooy dox digganteem ak yonent bi nga xam ne nit la waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digganteem ak boroomam Jibril xaju fa keneen xaju fa kon ci zahir ci li ñuy war a jëfee muy julli bi ci julli juróomi waxtu yi ak waxtu mu ci nekk fa muy tàmbali ak fa muy yem ak moxtaar mi ak daruri bi Seydina Jibril jàngal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf waaye fañ ko digale julli Seydina Jibril àggu fa kon juróomi julli yooyu nga xam ne bi lislaam di tàmbali amul woon naka noonu it loo xam ne suñu borom day xam ne nit ñi fi ñu toll lii lañ war a jëfandikoo aaya wàcc ba mu yàgg loola war a dañ geneen aaya ñëw folli ko muy wax ne li ñuy wax naasix ak mansuux ci zahir bi lay doon boo xam ne dafay aju ci dundinu nit ñi ak seenu mën ak seenu tëy ak yërmande yàlla waaye xaaj bi nga xam ne mooy xaaj bi nga xam ne moo aju ci xolum dund ñoo xam ne diggante nit ki ak yàlla moom mësula soppiku ci aadama ba ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko kon yonent yi yëpp l'islam la ñu indi woon nag waaye l'islam nag dafa gën a mag bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ndax nit ñi dañoo gën a bari soxla gën a bari jëflante am yu bari ñuy jëfandikoo te xamuñu ko woon bu njëkk am yu bari yu ñu xam te xamuñu ko woon l'islam nag gannaaw day gindee lépp lu nit ki def te gënul ci moom mu tere ko ko lépp lu mu bàyyi te mu gën ci moom mu xamal ko ko diggante boobu nga xam ne zahir bi ci li ñuy jëfandikoo moom mën na soppiku ndax mu ngi aju ci jamono ji ak xeetu nit ñi ak seenu dindi ak seenu jëfandikoo bi nga xam ne nag nit ñi dem nañu ba bu njëkk yonent daana ñëw du yàgg bu fi jógee doomu aadama yi xamuñu woon këyit di bind téere xamuñu woon àlloo yett ko di ci bind yu ci bari xamuñu ko woon te itam daañu bind ci matériel bu diis léeg-léeg daal yi tàkk dàq leen ñu daw wacc ko fa wala ndox ment yi ci àll bi wala mbënn mi yóbbu ko wala ñu dem ba fàtte ci lu bari ñu daal beneen yonent war a ñëwati fàttaliwaat loola mu di nabi boo xam ne nekkul mursal muy fàttaliwaat loola ba nga xamee ne yëf yi ràpp na ràpp koo xam ne beneen yonent bu nekk mursal mu indi ay téere ñëw na loolu yëpp nag wuute bi ci dundinu nit ñi rek la ak li ñu tere ak li ñu bàyyi ak li ñu diglu ak li ñu sopp ak li ñu weneen waaye ngëm gi moom ak fa ñu teg suñu borom tabaraka wa taala ak war koo jaamu gi ak ragal ko ak xalaat sa ëllëg ak sa taaliban loolu moom mosu la soppi ko kon ne ko wuute bi daal mu ngi amee ci zahir yi rek ci jëfi zahir yi ak tolluwaay yi waaye l'islam la ñu mas a naka jëkk millat abikum Ibrahima wa sammakum muslimina min qabl kon l'islam moom naka jëkk moo fi ne woon diine ji ñëw rek l'islam la boo xamee nag yonent boobu nag la mu indi woon jeex na ba beneen yonent ñëw diine jooju moom jeex na waaye ji ñëw itam ba tey l'islam la tudd ba mu muy agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Thank you. Before I get to the second question that this person asked, because the second is kind of linked to the first, which you said, which is different stages of Sheikh Ahmad Bamba's spiritual level. The different stages are the following. During the time the Sheikh was calling people to follow his guidance, he was practicing what we call wird. He did take the wird of the different spiritual poles that attained Senegal at the time. And this
This was the Tijani wird, this was the Khadi wird, this was the wird of Abu Hassan Shazili. And he had practiced each wird for more than 7 years, according to the book written by Shah Mahmoud Rashid. I think we can easily find references regarding the manner in which each wird was practiced by the Shah, by those 3 different